macha allah kon ñu dem ci deuxième phase bi. dégg nga lim la wax ci première phase bi ki nga xam ne moo nekk borom téere bi nga xam ne moom lañ dëgmal. deuxième phase bi mu tàmbalee woon ni sixa te daan na ko yaxalloo alqasaida xasida yi wa xiraatiha ak jàng ko. wa fi tafaqquhi duyu wa fi tafaqudil duyufi ak li nga xam ne si ni moo nekk dalal ay gan. wa zuwaari ak ñiy ziyaare wa zuwaaral kibaari ak mag ñi ziyaare si mooy zuwaaral kibaari talamis. dégg nga ak mag ñi ziyaare si kama kaana comme nim nekkee woon mu azzinan lahu di ko jox ndigal. waaw mu azzinan lahu di ko kama kaana comme nim nekkee woon afan ngeen baal ma kama kaana comme nim nekkee woon mu azzinan daa noddal lahu ñeel ko. kama kaana comme nim nekkee woon mu azzinan di noddal sëriñ bi lahu ñeel ko. wa kaana nekkoon na laa yufaariqul shayqa daaw tàggoog sëriñ bi wala yabqaate daawul des faarixan bila xidmatin jenn jamono ndere mu ngi liggéeyal sëriñ bi. walam yazal mosu deñ tamit fi zalika ci loola ila ana jaa al cheikh ba dikkee na si moom sëriñ bi bàyyeekoo ci boromam nidaa u rabbihi ak woote. wala xiqa mu dajeeg nag bi rahmatihi ci yërmaandeg borom ba taala mu kawe mi radiallahu anhu yàlla na ko yàlla gërëm bi maanaa mosuta jóg ci keppaaru sëriñ bi. daana ko bindal alquran daana ko bindali xasida daana ko dalali ganam daana ko dalali taalibe yi ziyaara si daana noddal sëriñ bi. dégg nga ba tey Cheikh Mouhamadou Lamine nekk na koo xam ne mosu tàqalikoo ak sëriñ bi ba ni sëriñ bi wuy jee boroomam subhanahu wa taala. mu ne waxat tawala baadahu gannaaw nag loolu nag waxat tawala fal nañ ko baadahu gannaaw loolu imaamatal masjidi imaamu jàkka ji nga xam ne al-Atiq ñu ngi ko xam du Jurbel ci Jurbel. jàkka ji nga xam ne dégg nga ña ngi ko def ci Jurbel. wakaana nekkoon na min ru'asaa'i daaril mushaf ci ñi jiite daaray kaamil bu Jurbel. dégg nga maanaam ñi nga xam ne ñoo doon saytu alquran yi sëriñ bi santaan xam nga Sëriñ Tuubaa mooy koo xam ne bés bu set ay taalibeem dalee na jox lim ci kaamil fi mu toll nii lu ëpp ñaar fukki jàkka ak juróom ñett ñu ngi biir Tuubaa yoo xam ne bés bu set danañ jàng ñetti kaamil. mooy dëkk boo xam ne bés bu set duñ siggi ci alquran nga xam ne am na sax ñoo xam ne fi mu toll nii dañ leen bàyyi kër sëriñ ba seen métier mooy bés bu ñu xëyee dañuy jàng ab lim ci kaamil addiyaale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaamoo ko yàlla ci ndigalu sëriñ bi. dégg nga makaanun bërëb la boo xam ne uida li xatmil quraani dañ koo def ngir di jàng alquran rek. dégg nga alkarim mu tedd mi yow mu yan bés bu nekk. dégg nga mu ne wala xat laxiqa bi cheikhihi dem na nag fekki sëriñam ba fi rahmat rabbihi ci yërmandeg boromam ga fi salaasa wa isroon ci fukki ñaar fukk ak ñaar rabi al awal ci weeri gàmmo. Cheikh Mamadou Lamine Diop mu ngi dem wuy ji boromam ci ñaar fukki fan ak ñett ci weeru gàmmo mooy 23 ci weeru rabiul awal weeru gàmmo al muwaafiq loola mu ngi dëppoog le 2 yuliyu. boo xoolee ndeysaan moom Cheikh Mahamadou Lamine Diop maanaam mi ngi gën a àdduna yuliyu mu ngi génn àdduna yuli maanaam mois de juin la gane àdduna mois de juin la génn àdduna mi ngi gën a àdduna mois de juin génn àdduna le 2 tamit ci mois de juin ci milaadiya radiallahu anhu yàlla na ko yàlla gërëm. wa min sifaatihi al mashudatin bokk na ci jikkoom yi ñu mën a seede melokaanam yi ñu mën a seede lahu ñeel ko alfanaaw fi taqwa moom Cheikh Mouhamadou Lamine Diouf nekkoon na ku jeex ci ragal yàlla. wa zuhdu nekkoon na tamit ku dëddu àdduna. wal waraaw nekkoon na moom Cheikh Mouhamadou Lamine di ko sàmm. wal ixlaasu nekkoon na di koo xam ne ku sell la. wa xusnul niyati te amoon yéene yu rafet. wa shaqaau nekkoon ko tabe. wa islaahu zaatal bayni daan
def relation bu rafet digganteem ak doomu aadama yi mu ko siqal te diggante bu ñagasoon bu ko yëgee dox ci tànk jàmm daawul seetaat mukk diggante buy ñaaw moom Cheikh Mouhamad Lamine mu yëg diggante boobu te doxu ci tànk jàmm kon islaaha zaata bayni médiateur la woon ci diggante doomu aadama yi wal fanaaw fi mahabbati cheikh wal fanaaw nekkoon ku jeex fi mahabbati cheikhi ci li nga xam ne moo nekk bëgg sëriñam wa sidqu ak dëggu fi rajaa rabbihi ci yaakaar boromam maanaam dana wa sidqu ak dëggu fi rajaa rabbihi ci yaakaar gu mu yaakaar boromam wa dawaamu waaye sax tamit fi xidmatil islam ci liggéeyal diine islam wa mahabbatil muslimin ak bëgg julit ñi wa min muallifaatihi bokk na ci téere yi mu taalif irwa u nadim téere bii ñuy jàng di irwa u nadim min azbi bil xadim danañ ko firi bu ñëwee ba ca kanam bokk na ci téere yi mu taalif mooy igna ul adim fi xabaaya awraadil xadim kooku it Cheikh Mahamad Lamine Diop moo ko taalif bokk na ci téere yi mu taalif al minnahul miskiya fi xawaariqil mbakkiya boobu it Cheikh Mahamad Lamine Diop moo ko taalif bokk na ci téere yi mu taalif taariqu binaawul masjid bi Tuuba yooyu it boobu it moo ko taalif wa xutbati wamsasin moo taalif xutbatu wamsasin moo ko bind xutbatu wamsasin xam nga taariqu binaawu Tuuba bi Tuuba wa xutbatu wamsasin mooy xutba gi Sëriñ Tuuba mujj wax ak dongo yi xutbatu tatakallamu fi aaxiri ayaami cheikh mooy xutbatu wamsasin mooy xutbatu tatakallamu fi aaxiri ayaami cheikh ci loolu lay wax kon mbokk yi ci dogalu suñu borom mu baax mi fii la phase 2 bi yem mooy saxifatu saaniya bi fii la yem kon da nga ci déggee ne Cheikh Mahamad Lamine Diop yii mu la wax ko war a mën a wax ci sëriñ bi la ndax ki nga xam ne ñu ngi la ko jox nga doon gone màggee ci ronam mottalee sam jàng ci ñim la jox continuer nekk ci ronam mu di la bindloo alxuraan di la bindloo xasida dégg nga xam day bind ne na ko sotti Mahamad Lamine Diop moo koy sotti Sëriñ Tuubaa jëlaatam bindam waaye yemut ci loolu di ko noddal di ko dalali ganam magu taalibe bi egsi jokkalante ak moom mu yeggale ko sëriñ bi yooyu yëpp ku la koy defal jógoo ci moom ba ni mu fi jógee kon mbokk yi kooka lu mu la wax ca kooka mu nees na koo jàpp kon ñaareelu paas bi foofu la yëpp ñu jublu ci ñetteel bi